jigen ñi leen gën ndax xam nga jigen ñi liñu gëné goor ñi né buñ ñe guddi gi tay sayyiduna muhammad moy borom guddi gi moko mom sallallahu alayhi wa sallam ñom ñep dañuy xoti ji lu bes sañ sel ko yamuñu ci de dañ cey bolé di sarxé ñi nak so démé amna ci ko xamni goor ñi xaftan bimu gamu sé fi bimu ko commencé sol ak ligi amna juromi at wallahi duñu sansé mukk goor ñi ñom goor ñi duñu sansé mukk duñu sansé mukk ñu sansé tanak saggan ba yalla joxe yiw waaw saggan ba yalla joxe yiw jox ko sa jabar yiw wa yalla jël ko jox ko sa jabar nga war ci am nga wara am yow momé ci yiw wa te jubowolo ak sa jabar du bax mom no bax jubol len leg leg jigen ni ne ngeen jubo ak jigen ni ne jigen ni nak seydou bakkar ne ñi ngi liggeyel yalla liggey bu reuy fu ngeen joxe ni epp na li yaq la ñom ñu doli defar bam bax jox len nonu la jigen ñi taxawo rol du réré lañu liggé ci né jigen ñi kat seydou bankari bam né lol roy lol rol bu réy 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 mom lañuy liggé ci diiné ji motax ñuy ñaan yalla toujours ni né motax ñuy ñaan yalla nak toujours ni yalla may ñepp yiw yalla na yalla may ñepp yiw waye bu koy joxé nako tek ci loxo jigen waye bu ko yalla dé joxé nak nako tek ci loxo jigen ni ndax ñom jigen ñi buñ kamé dañu am yéné sedd ci goor ñi goor ñi nak buñ kamé ko ci ni ñeugum mburu mu la ma tour ndox fi rek te ñew ndax si dugg ci wanag wi wagn xaliss bi soga genn né lol nak yeen ñi seen jikko la moko wax dé mais seen jikko la way ñu bay ci xel rek xamni dal jigen ñi amna luñu yalla sante ci ñom waye ñun it amna lu leen yalla sante ci ñun li leen yalla sante nak ñom ñi ci gor gorlu ndax lélé yow nga dem bamu yagg nga am kersa nga am kersa nak nit da fay ñew ni la nit da fay ñew ni la ñaanalal ma aja ñaanalal ma aja tebeski ji sax moma sara xar mbum mi sax de aja moma ko xotil lolu gatchala gatchala wa yow amé jabar mu xoti li yere jox la xat yow lan nga ko defal defal ko dara motax yalla nay jox jigen ñi rek yalla dal nay jox jigen ñi rek ñu ci seddu goor ñi wax len amin labbay wallahi ndeysan cheikh alhadji malik sin neena wax len amin muni amin cheikh alhadji may sax neena amin waaw seigne babakarit neena amin way wax len amin yenit amin kay jigen ñe ko mom ne li ñu wax nak yalla ku jëk wax yalla ku jëk wax de wa wasayna al insana bi walidayhi husnan hamalatu ummu waxul bayam de ummu la والديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر
urli wa li walidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون صدق الله.